Salve sama gaay maa ngi leen di ziar bu wér waaw leçon bi qualche dialogue rek la ñuy def parce que dëgg des fois temps bi day xaw a xat quoi. Cosa fai stasera? Cosa fai mooy looy def, stasera mooy tey ci ngoon, comme par exemple nga bëgg génn ak nit si ngoon gi, waaw yoo xam da ngeen di dem cinéma, restaurant et cetera fen bëgg a xam wala da nga ko bëgg a def loo dara. lu ma ne cosa fai stasera daal de toute façon mooy lan ngay def ci ngoon gi, pour demander ko position moom ci ngoon gi lan lay def. Cosa fai mooy lay def, stasera mooy tey ci ngoon looy def, cosa fai stasera, ecco quello. Poi c'è questo qua, cioè magari lui che risponde vado a cena con gli amici, damay dem génn reeri ànd ak samay xarit. Vado a cena con gli amici. A volte sente che si dice anche con gli amici, però con gli amici sarebbe comunque più giusto. Vado a cena con gli amici, damay reeri ak samay xarit, ànd ak samay xarit, damay génn reeri quoi, sama gars yi laay génnal ànd reeri quoi, dem restaurant wala ovunque. E domani cosa fai? ba tey waa ji laajaat, comme par exemple kon suba nag looy def. E domani cosa fai? waaw suba nag looy def. E domani cosa fai? suba nag looy def, laaj suba looy def. Domani vado al cinema. Domani vado al cinema. Si potrebbe anche dire andrò al cinema come al futuro, bu la neexoon nga ne andrò al cinema, però anche domani vado al cinema una presente che si usa come il futuro. Temps bi presente mi dañ koy usare come futuro. Domani vado al cinema, suba damay dem cinema de toute façon. E dopodomani cosa vai a fare? Cosa farai, anche si potrebbe dire. E dopodomani, ginnaaw suba nag, cosa vai a fare? Cosa vai a fare? Cosa vai a fare? Lan ngay defi. Questo è si è usato come il futuro, andare a fare. Cosa fai a fare? Lan ngay defi. Suba kon nag lan ngay def, ginnaaw suba lan ngay def. E dopodomani cosa vai a fare? Kon ginnaaw suba lan ngay def. Tontu forse, peut-être, mën naa am, wala am na nu muy demee sax day. Uscirò con una mia amica. Si am na nu muy demee, damay génn man ak sama benn xarit quoi. Uscirò forse, come dire, peut-être, am na nu muy demee daal, noo xam ni non è al 100% sicuro comunque, wóoru la 100% quoi. am na nu muy demee, damay génn ànd ak sama benn xarit bu jigéen, de toute façon perché amico potrebbe essere anche amico uguale. E la settimana prossima, la semaine prochaine nag kon, sì, la semaine prochaine nag, e la settimana prossima, la semaine prossima, non lo so, per dire, non lo so, non xam man vraiment xamaguma quoi, ça dépend foofu lay waxee quoi, xamaguma. Non lo so. Vuoi venire al cinema con me? Vuoi venire al cinema con me? Vuoi venire al cinema con me? Ndax bëgg nga ñëw ànd ak man cinéma, ñu dem cinéma. C'est-à-dire boo déggee toujours ñu la proposer loo xam ne du per force, come dire per favore la, vuoi venire, ndax bëgg nga, ndax doon na la neex, yu yëpp come dire per favore la quoi, par exemple ci waxin bi quoi. Mais daal li mu bëgg wax mooy doo ñëw ñu dem cinéma, vuoi venire al cinema con me? Mi piacerebbe, sai, mi piacerebbe, il verbo piacere al condizionato presente, al tempo condizionato presente condizionato. Allora, mi piacerebbe, doon na ma neex, doon na ma gën a, waaye loolu de moom dana ma neex moom, exemple, très bien, comme foofu la quoi, sens bi. Mi piacerebbe, temps bi conditionnel la quoi, condizionale presente, ok? Mu ne ok, facciamo così, ti chiamo entro domani e ti farò sapere che giorno e dove ci incontriamo. Mu ne ok, facciamo così, nañ def nii, ti chiamo entro domani, fii ak suba dinaa la woo, e ti farò sapere che giorno, pour ma wax la ban bés la, e dove ci incontriamo, ak fan la ñuy daje. Ok, facciamo così, nañ def nii léegi. Ti chiamo entro domani. Entro boo ko dégg mooy entre tey ak ëllëg. Entro domani, entro le 2, fii ak 2 heures, entro le 3, fii ak 3 heures, et cetera. Kon gars yi xam naa ni foofu la ñuy am ci leçon bi.
def nañ dialogue tey prochainement incha allah danañ def kii bi grammaire bi dinaa leen defal conjugation verbe essere bi complète bi ba mu jeex tàkk lépp verbe essere bi temps yëpp tout incha allah prochaine vidéo bi ngeen préparé ko moom lay doon dana xaw a compliqué tuuti nag. ensuite bu boobu jàllee nañ ñëw ci verbe avere bi def ko la même chose moom tam su ko defee ñu jël benn verbe del primo groupe muy premier groupe aussi def ko la même chose def benn manière d'enseignement bu xaw a simple nii quoi boo xam ne yaakaar naa dana xaw a adapté ak li ñu kii quoi incha allah. ginnaaw loolu maa ngi leen di jégalu bu baax nag ci gëj def vidéo bi xam rek temps bu ma sañoon chaque jour vraiment ma defal leen vidéo ndax def te yàlla tax rek waaw te balu àq nag ci korité gi di baal ñëpp àq yàlla defal jàmm def jàmm ci suñu réew ma taxawu ñu fi nekk ñëpp ak waa diaspora bi tout cela merci beaucoup wasalaamaaleykum.